Salaamaaleykum sama gars yi j'espère que vous allez bien imaginez Mimi jàpp ci troisième mandat bi rek bloqué ko fa Sonko nekk ci geneen wet gi moom gérer tout le reste loolu la Habib Sy bëgg ndax dafa bëgg Sonko ànd ak Mimi Touré ngir ñu xeex ak Macky Sall loolu bu amoon yow looy def ndax yaakaar nga ni mën naa am conseil de paix et de sécurité bi doon am Dakar démb moom président Macky Sall wax na fa ñetti mbir bi njëkk moom mooy Afrique mënuñoo wëy di dëkk ci bitim réew ñu ñuy financé di ñu dimbale rek. beneen bi des mooy coup d'état yi fajul dara bi mujj te mu wax ko mu concerné ñu ñun ñëpp mooy ñi nekk Sénégal te nekk ci internet bi di saaga les insulteurs danañ leen jàpp te dinañ leen traduire en justice lii la président wax Maguette Sène daal ne nemmeeku tur bi nañ ko tuddee nemmeeku lëndëm waaw noonu la ko gàccale noonu la ko waxee ngir affaire ya gën a ñaaw 14 milliards de francs CFA le ministre des sports bu ees bi ne moom la ñu nar a def ca budget gaynde yee dem Qatar 327 personnes it danañ leen yóbbaale